moom Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul dañ ne bu dee ngor ak jom ak fulla boo koy xool ko ci Serigne Touba Cheikh Modou Bamba. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. ayyuhal mustami'una al kiram, nuhayyikum bi tahiyyati al islam, tahiyyatan mubarakatan tayyibatan min indillah, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko jóg am bés bu toll ni bésab Cheikh Ahmadou Bamba te ñu taxawal bés bii di ci sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ. kon nag lépp loo xamante ne bii yéen a ngi koy bëgg te jaar ko ci yonent bi da ngeen ci am gañ ñaar. Serigne Touba dina leen gërëm ndax sangam ba ngeen ko toppal, waaye yonent bi dina leen fay ndax moom li ngeen ko defal. ndax sëñ Tuubaa yëpp xam ne huwa nabiyu la wax wa rasulu wal xalil wa wal habib wal imam wa dalil. ab tegtalaa konam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab doktooram mooy alquranul karim. kon nag képp koo xamante ne bii bëgg ngaa dajeek ëllëg Serigne Touba nga xool ko siggi mu xool la siggi, na nga ko toppal ci yoonam bi mu fi rëdd te bàyyi ko fi. kon nag man kàddu yi mënta bari ndax wax dëgg fa yàlla ñu ngi jéegul sax guddal nañ, ndax ñaari mbir dañoo seq, muy sëñ Bamba Dior mu baax mi ñu ngi koy ziar di suñu wëllëree bu baax. am naa daje nañ ci ay barab ba tàyyi, ñuy ñaan yàlla wéral baat bi te fu jànkat ak nga raw ko te ñëpp yokk nag. waaye it sëriñ Mamour bu baax bi ibnu Cheikh Mouhamadou Boussa Dieng di ku baax te wàcce boppam lool, di borom xam-xam, moo tax daanaka suñu kat dañ koy tënk. di ko baax lool, ñu koy ñaanal yàlla dëgëral ko ba mu àggale liggéeyam maamam bi fa mu ko bëgg àggale ci barki Serigne Touba. looloo ñu tënk ba daanaka suñu wax du bari, ndax sax wax dëgg fa yàlla bi ñuy wax ànduñu ak suñu sago, ndax bu la borom xam-xam tiimee waaw waaw kon ñu ngi sant bu baax. sëñ bi nee na mi ngi ziar ñëpp rek di ñaan yàlla defal leen jàmm te yokku daayira bu baax a baax ci barki Cheikhul Khadim. kon ñu ngi ziar ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamu aleykum wa rahmatullah. kon dékku leen sëñ bi def ñaan sa yitte ci bés bi, ndax bésub Seydina Ahmad la sallallahu alayhi wa sallam. bismillah. acca nee na ngeen fas aaji yëpp. amin amin amin